أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه نيغي سانت يالله سبحانه وتعالى moom mi nattu ay jaam yuy tuumal ay jaamam yu sell di ñaanal njëggal ak kawe sunub yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi nga xam ni sax muccul ci ay tuuma du moom du njabootam te mbokk yi qissatu Aïcha ak tuuma gu rëy gën ko tuumaal soriwuñu ndax ñu ngi koy jàng saa su nekk ci alquranul karim nu mu demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maandu teem saa yuy génn di tukki day bantale ay soxnaam ku turam génn moom lay àndal bi muy dem ci xare banil mustalaq turu suñu yaay Aïcha génn bi ñu demee ca xeex ba bay wàññeeku ñu am bërëb bu ñu àgg sonn ñu ni nan fi wàcc noppalu doogay dem ba ñu noppalee ba ca ngoon ga ñu ni kat ñu yéene ni nañ kenn ku nekk waajaat ñu dem bi nu waajee bay waaja dem suñu yaay Aïcha wàccaat ci néeg su ndaw sin ko defal ci kaw giléem gi ngir yëgoon ni am na soxla ci tuur ndox dem ba ca àll ba kenn gisu ko mu tuur fa ndox waaye la ko fa yàggal caqam bu mu soloon far ay weewam laal ko mu dagg mu nekk fa di ko for nit ña defe ni moom dugg na ñoom ñu dem bim paree ñëw gisu fa kenn muy wër ak di jooy ba sonn tëdd di nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxoo woon na sant kenn ni ko mujjë la ñëw ndax lu wadd ci yoon wi nga for ko keroog Safwaan ibnu Mu'attal as-Sulami la ko sant Safwaan bi mu ñëwee ak ndax mi ngi guddi ci lëndëm gi mu gis Aïcha radiyallahu anha bi mu ñëwee ba tim ko mu xam ni kii Aïcha la mu ni subhanallah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un foofu la suñu yaay Aïcha yëge ni am na góor guy wax nee na wallahi maa ngi waat ci yàlla ni Safwaan waxulug man benn baat bi ma dégg ci moom rek mu naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu góoral gileemam ma yéeg mu téye ngalaab ga di ko wommat ba ca ëllëg sa ca njolloor ñu dajeeg ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn bërëb nit ñi continuer ñu dem Medina naafeq yaag nit ña nekk di waaba ji beeg di rambaaj ak di jaxase ak di yàq xelu doomu aadama yi Aïcha daal léegi ay mbiram leerut nag ba nit ñi di dem mu yolleekuwaat ndànk wàcc dem ba ca àll ba kii daal xam naa ne ba mu dafa joxante woon ak waa ji rendez-vous kenn ku nekk di wax naafeq yi exploité loola suñu yaay Aïcha comme ñëw na sonn ci xale bu jigéen boo xam ne fukki at ak juróom benn nga am loolu jàpp ko def ko feebar mu tëdd ci lalam yëgu ci mbir mi dara nit ñi di waaba jiibee di jaxaseeg di rambaaj rawatina naafeq yi kenn ku nekk di wax kenn ku nekk di ko naane attaayaak di ko naane kafe suñu yaay Aïcha nee na yëguma ci mbir mi dara waaye sentir naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ma bëggee woon bu ñëwee du ni ma Aïcha ba yaa ngi tane du ni ma dara du ma sax laaj du sax wax ak man day ñëw gis jigéen ñi nekk sama wet rek mu naan naka seen ndaw si dem yoonam Aïcha nee na ba benn guddi mu soxla boppam ci jamono jooja daaw ñu am ay toilette ci biir kër gi dañuy dem ba ca àll ba mu ànd ak benn mère bu ñuy wax Ummu Mistah mu koy gunge mère bi ñu demee bay wàññeeku mère bi tàmbali di jooy ak di mettitlu ni man day sama doom alkuna Mistah ibnu Asasa alkuna su ne Aïcha ni ko doo ragal yàlla koo xam ne fekk na Badar nga naan alkuna lu mu def mu ne ko xanaa yëgoo li mu wax ci yow ndax mère bi defoon na ne Aïcha yëg na mbir mi ba looloo ko feebar mu ne ko lu mu wax ci man mu ne ko moom da bokk na ci ñuy wax naan sa mbir leerul Aïcha nee na sama feebar gën a dolleekuwaat sama feebar gën a dolleekuwaat ma koy jooy guddi di ko jooy bëccëg xale bu jigéen bu set wecc ñu tuumaal deram
bu ko yàlla setalul woon xawma fu muy sete suñu Aïcha nee na waaye bëgg naa xam mbir mi li ci xew te kenn mënumaa wax dara ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma tàggu yonente bi ni ko damaa bëgg nga may ma dem sama kër waajur yonente bi ni ko demal mu dem ni yaay yéen li xew ci dëkk bi ñépp di ko wax te waxoo leen ma ci dara yaay ji ni ko dalalal sa xel loolu daal du dara waxi ay wujju rek la pour bëgg a dalal xelam Aïcha nee na waaye taxul samay rangoñ mën ta fer te mënumaa nelaw di ko jooy guddi di ko jooy bëccëg yàlla subhanahu wa taala téye wax yoom xam li ci mbir mi waaye téye wax yoom di xaar nit ñi xam ku ci maandoo ku ci maandoowul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle xamul lu muy def moo tax tuuma grave lu toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu xamee soxnaam xam li mu capable ak lu mu capableul koo xam ni yaa ngi ko takk ci juróom-benni at juróom-ñeenti at ñu jox la ko lu nekk ci jikkoom yaa ko yore tuuma yeesaa mën naa ñëw jax-jaxal sa xol ndax tuuma ju ñaaw ak tuuma ju bon yonent bi tàmbali ku ne mu lay laaj mu laaj Ali ibn Abi Talib Ali ni ko daal li ma ci xam daal yàlla xañu la ay soxna yu baax kii comme ñi ngi ciy coow bàyyi ko fase ko mu dem kër ndeyam ak baayam ba mbir mi leer mu laaj Usaama ibn Zayd Usaama ni ko maa ngi waat ci yàlla ni sa soxna xawma ci moom lu dul lu baax mu laaj ay wujjam rawatina Zeynab bintu Jahsh nga xam ni Aïcha ci boppam nee na mooy ki nga xam ne presque maam moo doon wujjanteeg moom mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yonent bi laajee mu ni ko xawma ci Aïcha lul ak mbaax Ali ni ko kon laajal Barira ndaw sii nga xam ni moom affecté woon ci Aïcha mu koy lijjantil ay mbiram fu Aïcha dugg ak fu muy génn xam na ko laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj Barira ni ko wallahi xamuluma ko benn ayib gis nga xale su ndaw sii benn ayib daal laa gis ci moom suñ ko joxee ab soq ni ko soq ko yeesaa jikkooy xale jàpp ko mu dem di foofu ak ay xaritam ba ginaar ya jaar fa lekk ko leneen lu dul loolu xamuluma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dalal xelam ajjuma mu taxaw ci kaw minbar nii man yaxduru nii fii rajulin balagani adaahu fi ahli ana ku may tinu ci waaju bon waaju ñaaw joo xam ni mi ngi yàq sama der di yàq sama deru njaboot parce que yàq sa deru njaboot yàq sa der la te comme ca jublu woon mooy Abdullah ibn Ubay ibn Salul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xelam tàmbalee dal waaye ba léegi amagul lu leer ci mbir mi mu ni nag jot na nag ma dem toog ak Aïcha moom moo xam li ci mbir mi ginnaaw yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sol dàllam dem kër Abubakar Siddiq fekk fa baay ak ndey ju maandu ju ragal yàlla ju am kersa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw yonent bi ñëw nuyoo toog ak ñoom ni ko Aïcha nit ñi ngi wax ci yow nangam ak nangam su fekkee ni set nga gëm naa ni yàlla dina la setal su fekkee ni am na loo ci laal jéggalul sa boroom ndax ku tuub yàlla jéggal la Aïcha nee na boobu deseetuma rangooñ bu ma génne su ma jooyee deret laay jooy lu toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sax mu mel ne dañ koo xaw a yóbbaale ci mbir mi mais dafay wane bashariyatu nabii sallallahu alayhi wa sallam ni nit rek la qul innama ana basharum mislukum li ñu wuutaleeg moom rek mooy yuuxa ilayya Aïcha nee na xawma lu may wax ma tourné ci sama papa ne ko papa tontul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abubakar ne ko lu may wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awma lu ma wax mu tourné ci yaayam ne ko yaay tontul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaay ji ne ko lu may wax awma lu ma wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko mbir mi day dégg ngeen ko ba jàpp ni wala xaw a njort ni sax am na lu ma ci laale su ma leen nee laale naa ci te yàlla xam na ni laale wu ma ci li ñuy wax dara di ngeen ko gëm su fekkee ni nee naa leen dañ ma ko tuumaal laale wu ma ci lenn te yàlla xam na ni laale wu ma ci lenn du ngeen ma gëm kon sama misaal ak yéen du lenn lu dul la baayu yusufa waxoon njabootam fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun tëddaat continuer ay jooyu xolam yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam toog tuuti ci jataay bi tàmbali di ñaq wax yu tàmbali di wàcc tuuti rek mu ni yonent biir bég muuñ ni Aïcha yàlla day setal na la tàmbali jàng aaya ca sóoratu Nuur
inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum ba mu jeex. maire bi kontaan paa bi kontaan maire bi nii Aïcha jugal nga tuubal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugal nga jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxo. Aïcha ne wallahi duma ko jox loxo ki may sant kenn dong la muy yàlla mi ma setal ci kaw asamaan. mbokk yi lii mooy qissatu Aïcha radiyallahu anha te képp ku ko misaal ci sa bopp muy ci sa doom muy ci sa soxna muy ci sa rakk di nga xam ni lu diis la. xale bu ndaw rawatina jigéen ñu teg ci moom tuuma goo xam ne mënoon naa yàq àdduna bu aaye wàcculoon kenn xamut fu muy leere te bu boobaa nit ñi dinañ continuer rek di ñaaw njort ci Aïcha te ba léegi sax am na ñoo xam ne nee nañ ay jullit lañ ànd ak ni ay laaya wàcc na moo ñoom nee nañ muy chia yi achia al isna achariya nee nañ laa yooyu wàccul ci Aïcha yonent bi lay setal mais setalul Aïcha radiyallahu anha. mbokk yi liñ mën a jànge ci qissa bi lu bari la waaye benn mbir rek lañ ciy jël mooy kenn képp koo xam ne jullit nga war ngay jéem a góorgóorlu moytu lool wax yoo xam ni mën na laa jural tuuma dem ci ay bërëb yoo xam ni mën na laa jural tuuma taxaw ci ay waxtu yoo xam ni mën na laa jural tuuma kum manti doon rawatina nag boroom xam-xam yi rawatina duaat yi rawatina dongay xam-xam yi rawatina ñi ni xoole diine. ndax lan ndax mbir yu bari bi ci njëkk mooy laaya ya wàccoon doon setal Aïcha laa yooyu su wàccul woon kenn nit ci ñun mënta garanti ni du am jax-jaxu xol ni Aïcha am na lum ca laaloo. laa yooyu wàccoon di setal Aïcha dootul wàccati abadan di setal kenn ci ñun. beneen bi ci des mooy ñu xam ni fa tuuma àgg setal tuuma àggu fa ña lay tuumaal sax buñ dajeek yow dañ lay woon seen bëñ di la reetaan buñ demee tuumaal la. fa dindi tuuma àgg fa saxal tuuma àgg dindi tuuma àggu fa fa làmmiñ yu ñaaw àgg làmmiñ wu rafet àggu fa ci buntu tuuma ay yéene yu ñaaw ak i njort yu ñaaw fa muy àgg ci tuuma yéene bu rafet àggu ca ñiy yàq fa ni àgg ci tasaarek tuuma ñiy defar àgguñu fa. ñetteelu mbir bi tax ñu war a bàyyi xel ci loolu mooy bu tuuma xasee ba tàbbi nit ñi dañuy séddalikoo nekk ñett ñii mooy ñi nga xam ne ñoom loolu dong lan doon xaar ci yow mooy noonu sunna ak noonu daawa bi bëgg lu nu jël rek pour tasaare ko xoolal li ñuy wax rek xoolal sunni yi xoolal nangam nga xam ne liñ bëgg mooy ak mbonte tasaaroo ci biir diine ji ci biir daawa bi. moo tax ñooñu la yàlla ni inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamun. ñi bëgg ak mbonte tasaaroo ci ñu baax ñi ci ñu gëm yàlla ñi nee na ñooñu dinaa leen mbugal ci àdduna ak ci àllaaxira. ñaareel kuréel bi mooy ñi nga xam ne ay julit la ñuy doon ñu baax la ñuy doon waaye ay ma yóbbaale la ñuy doon mooy ñi nga xam ne dañoo sawar jël ab wax dem jottali dem tasaare ñooñu yeesaa comme nim am ñum dale woon ci sahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim donte ñoom ñu baax la muy njum te jombul kenn ñi nga xam ne yeesaa dañuy xuus ci mbir mi buñ ko déggee te duñ ca waxe xam-xam lu dul rek ay njort ak dégg naag fekke naag dem naa ñooñu yàlla subhanahu wa taala yedd na leen ni istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim ngeen di wax ni ak di jokkaleeg di tasaare yi nga xam ay tuuma la amoo leen ci lenn lu leen leer ngeen jàpp ni nag loolu dara nekku ci dara du leen ca fekk mu ni loolu lu rëy la fi ci kanam borom bi subhanahu wa taala moo tax am na ci ñoom ñoo xam yonte bi da leen a dajale taxawal ci ñoom haddul qadf. ñetteelu kuréel bi mooy ñu baax ñu sell ñu ragal yàlla ñu maanu ñi nga xam ni fu ñu déggee tuuma ci ku baax fu ñu déggee tuuma ci seen mbokku jullit dañ naan subhanaka hada buhtaanun azim lii daal ay tuuma la diw xame lu ma ko loolu diw jikko yu baax laa ko xamee diw capableul def loolu ñooñu la yàlla tagg nii walawla is samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka hada buhtaanun azim. mbokk yi
bi ñuy jeexale mooy tuuma day duma ni kenn ku nekk mën na cee mucc ndax kenn mënu cee mucc ku dul ko ci yàlla subhanahu wa taala musal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sax xanaa lim nekk yonent moo tax yàlla subhanahu wa taala dimbali ko ba amul ñu ko ñemee tuumaal waaye wér na ci saxiix Buxaari ak saxiix Muslim wér na ci saxiixul Buxaari ak saxiix Muslim ci koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay Safiya seetsi ko yonent bi génn di ko gunge ci guddi gi mu taxaw ci benn koñ ci koñu jàkka ji fu xaw a lëndëm nit ñi di romb am ñoo xam ne ñi ngi romb taxawuñu xàmmee nañ yonent bi daal te xam nañ jigéen la taxawal waaye xamuñu ban jigéen la am ñaar ñoo xam ne moom danoo xaw a jege ba romb yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñi ngi dox ndànk ba xàmmee ko bëgg a waaxu dem yonent bi ni leen taxaw leen kii seen yaay Safiya la dem leen nag ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun koy xam nga ni nu xalaat mu ne waaw may damay bañ seytaane di daw ci seen xel comme ni deret di dawe ci yàpp doomu aadama kon yal na nu yàlla subhanahu wa taala defal dégg topp yal na nu yàlla xiir ci boppam yal na nu yàlla subhanahu wa taala musal ci lu ñaaw ak lu bon allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba allahumma la tada lana zanban illa gafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala xaajatan min xawaaiji addunya wal axira illa qadayta ya arhamar rahimin اللهم وفقنا لما تحبه وترضى اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم وفقنا ووفق جميع المسلمين لما تحب وترضى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله